aca Sayer Ndama Diokul ndeysaan borom commune di yaa ngi noonu Sayer ànd ak Sika Mbaye moom Boulé Ndiaye Doudou Sané Diokul waaw Sayer Ndama ndeysaan le lion de Diokul boru Grand Sitor Sène waaw waaw góori Sayer aca Sayer aca Mamadou Moustapha Sall fils de Ballen Sigi waaw loolu ci poids lourd la fils de Ballen ndeysaan borom xam sa cosaan waaw waaw le compétiteur Sel bu ndaw a ngi noonu ndeysaan danaa ko xale màgg na moom Sel waaw waaw General TV don't give me doggy, give me bolo hand, cameraman. General TV don't give me doggy, give me bolo hand, cameraman.